li nag jàmm ñu àndi xëy yër yéene kaay ñu xëyandoo mbiri Ousmane Sonko ak Adji Sarr ba léegi pënd bi wuréeku la njaaw ma ngi wëy di dasu xam bi na yéene kaay gi di réew mi quotidien xëy diñu xibaar naan ñu docteur Alfousseynou Gaye mi nga xam ne moo defoon certificat médical ba ci Adji Sarr ci hôpital CTO jamono ci bakkanam ma ngi ci xotti gerte mën na la bakkanam ma ngi ci xotti gerte ñàkku kaaraange gu mat sëkk moo ko topp ginnaaw bi mu defee certificat médical bi nga xam ne dafay wane ne Adji Sarr guddi googi maanaam kenn yéegul ci kawam ba léegi gars yi mayu ñu ko jàmm ñoo ngi koy bund xatal di ko traqué di ko topp suba ngoon guddi ba cëkk moom docteur Alfousseynou Gaye nee na ginnaaw bi mu defee certificat médical bi Mamour Diallo ak Gabi Sow dañu ko doon teg pression di ko woo téléphone maanaam ngir nag di ko laajte lan moo nekk ci biir certificat médical bi yëre kaay gi di réew mi quotidien nee na nag mbir mi li nga xam ne moo ci doy wara maanaam kuréel gi nga xam ne moo ëmb médecins yu Sénégal di ordre des médecins ba léegi ñoom jamono ji mbir mi yéyu ñu si yàbbi dañoo noppi te nag loolee wërule na ba tey ci biir journal bi moom docteur Alfousseynou Gaye nee na jamono ji dafa daal di tiit waaye tamit sonn na lool moom docteur Alfousseynou Gaye nee na sonn na ci mbir mi ba pare nag daat nay tiit loola moo tax nag mu jël askanu Sénégal témoin yéene kaay gi di Vox Populi nee na audio yi nga xam ne moom ngeen doon dégg MC Niass di ko wax ne séq na ko ak Adji Sarr audio la yoo xam ne maanaam ma ngi ci internet bi waaye nag doy na waar genn xeetu doy waar goo xam ne maara détaillé moom Adji Sarr mu ciy wax ne Mamour Diallo moo tëgg li nga xam ne mooy complot bi te ci biir audio yi moom soxna sii di Adji Sarr seetal na ci Ousmane Sonko ba mu set wecci yéene kaay gi di Source A bàyyi mbir moomee wax ci rapport Cour des comptes waaye nag li nga xam ne moom la jamono ji askan wi sàkko maanaam ñi nga xam ne ñoom la ñu jàpp ne ñoo andi ak luubal ci alalu askan wi nañu fay wala ñu jël leen mbogo leen yóbbu leen ca kasu ba yéene kaay gi de Le Quotidien nee na rapport Cour des comptes bi jamono ji nag Macky Sall gars yi ñoo ngi ko teg pression boo xam ne pression bu tar la Macky Sall ma ngi ci pression rapport Cour des comptes bi yéene kaay gi di Walf Fadjri ci xëte mu njëkk nee na Macky dos au mur maanaam Macky jamono ji dañu ko daal di sës ci mur bi te nag Macky Sall maanaam mënut a ñàkk yëkkati nag loxoom maanaam ci dossier yi bu ko defee ñu jël leen yóbbu leen fa mbaxana doone benn Macky Sall mënut a ñàkk teggi loxoom ak journal bi nee na Macky waxoon na fi ne moo jël concam teg ko ci ay dossier waaye nag dossier yi Macky Sall dina teggi concule yéene kaay gi di Direct News xëy di ñu xibaar naan ñu rapport Cour des comptes bi nga xam ne génn na ci xaalis bi nga xam ne moom la ñu jagleeloon ak Covid 19 bi maanaam noppi gu rëy gi nga xam ne moom la ci gouvernement bi noppi loolee moo doy war te nag jamono ji nag lu toll ci juróom-ñett ci ministre yoo xam ne joxar bi nañ leen baaraamu tuuma ne def nañu ay njublang def nañu ay détournement ci li nga xam ne mooy alalu askan wi jamono ji nag ñoo ngi leen di mbifi fora fenn fu nekk di leen di mbambu ñoom ñu ne pata patara la gouvernement bu Sénégal tooxi doona yi nga xam ne moom lañ leen di tuumal loole nag gouvernement bi wóoluñu ca noppee yéene kaay gi di réew mi quotidien nee na rapport Cour des comptes yi coalition Yewwi Askan Wi seen député yi ñoom tamit yëkkate nañu ci ay kàddu niki démb nee nañu nag mbir mi danañu ko topp ba fa mbaxana doone benn ba sa ci pandaw ga te nag ñoo ngi sàkku ci procureur mu daal di autosaisir yéene kaay gi de La Tribune nee na rapport Cour des comptes yi nga xamante ni génn na ci xaalis bi ñu jagleeloon Covid 19 bi intérêt Macky Sall mooy mu bàyyi ñu daal di topp ñi nga xam ne joxar bi nañ leen baaraamu tuuma ndax nag scandale bi ci boppam moo rëy jamono ji maanaam débat yi ma ngi mel ni tulleeg màlle ñoo ngi ŋawte ñi nga xam ne joxar bi nañ leen baaraamu tuuma ndax ci marché boo dugg yaa ngi fay dégg ñuy waxtaane rapport Cour des comptes yi ak nag ñàkk yërmande gi nga xam ne ñenn ci ministres yi def nañu ko waaye nag ci biir transport bi dem bég dikk bi tamit askan wi ñoo ngi fay waxtaane lu jëm ci rapport Cour des comptes yi waaye tamit demal ci école yi askan wi ñoo ngi fay waxtaane lu jëm ci rapport Cour des comptes yi nga xam ne ñaawteef yi nga xam ne wane na ko jéggi na dayoo ba tey ci journal bi de La Tribune ñu xëy fekk fa Alioune Tine moom nag jamono ji li muy sàkko mooy mboole ministres yi nga xam ne tudd nañ leen si ñu tekk seen ndombal tànk ni mu gën a gaawee journal bi di Source A ñu xëy fekk fa maître Ousmane Seye di avocat bokk ci Benno Bokk Yaakaar nee na nag jamono ji ginnaaw rapport bi génn na maanaam rôle ministre de la justice la mu daal di ubbi li nga xam ne mooy ab information judiciaire maître Ousmane Seye mooy wax yéen a kaay gi di Rewmi Quotidien bàyyi mbir moomee wax ci élection présidentielle 2024 yi nga xam ne moom la ñu dëgmal la nee na nag li nga xam ne moo xewoon 2012 ak maître Abdoulaye Wade mi nga xam ne forcé woon na doon jéem a bëgg ñetteelu mandat far ñu daal di koy gagné ndax loolee du xew ci atum 2024 ak Macky Sall journal bi di Rewmi Quotidien moo xëy di sampab laaca waaye nag li nga xam ne moo am ba de Sall coalition Benno Bokk Yaakaar ñoom nag ñoo ngi fowee safara ndax jamono ji ku ci wax la ngay wax mooy Macky Sall war naa sampaan ndëndam yéene kaay gi de la Réveil Quotidien nee na kuréel gi nga xam ne moo ëmb taskatu xabaar yi ñoom nag ñaawlu nañ bu baax a baax sortie bi nga xam ne procureur def na ko ci révocation Pape Alé Niang ndax ñoom jàpp nañu ne lii soxor la ak acharnement ci kaw Pape Alé Niang L'Observateur xëy yóbbu ñu diwaanu Kaolack ndax nee na foofee douane teg na fa loxo drogue boo xam ne toll na ci 25 kilos bi ñu ko xayma ëpp na ñaari milliards ci sunu koppara yéene kaay gi di sunu lamb nee na face à face Gris Bordeaux ak Ama Baldé tey ji la waaye nag Ama Baldé ka ñi mu àndala ñoom nag dànkaafu woon nañ Gris ak i fansam ak i mbokkam ndax Ama Baldé nee woon na ko Gris combat bi du yomb si yow